Ami internet yu déprod gannaaw biñ leen ñëw di leen jaajëfal ci tamm bi ngeen tamm seen chaîne bi di déprod ñu ngi leen di wax ngeen abonné té activer li nga xamantene moy cloche de notification ADA FASS nek ab lutteur bu ñëpp rañé ci li nga xamantene moy lamb ji gannaaw bi mu joggé ci ay problème yi nga xamantene takkon na fi jabar ak li nga xamantene moy scooter yi Jakarta yi ci loolu nak ki nga xamantene moy ADA FASS mi ngi ci guddé yu bërsétu nekkon fofé ci Saly di def li nga xamantene moy luñu démé la ak soxnaam ak ay xaritam ci lolu nak ADA FASS dañ ko japp muy don def li nga xamantene moy agression don sacc li nga xamantene moy mboto jambour gannaaw bi ñu pamti pamte waji dal di koy door door yu metti ci la waji yu ro nak ci la ñi nga xamantene ñoy population bi dal di genn dal di len dakaji ci la ñaari xaritam yi dal di daw feux baye ki nga xamantene moy ADA FASS ci lieu bi ci lañ ko jappé dal di koy yobu ci gendarmerie bu mbour dal di koy def li nga xamantene moy garde à vue ci lolu nak ñi ngi sétlu né bi du première fois bi nga xamantene ñuy japp ADA FASS ci affaire yu melni ñi di ay mbokam dal di nañuy jaxlé ndax ki nga xamantene moy seen dom dañ ko japp loxo ci poste en flagrant délit lañ ko japp ñaar ñi nga xamantene ñom la andalon dañ def jëf joju fofé ci mbour yonté ko gulen loxo dañu daw bo ba légui ñu ngi leni wër ci lolu ab laaj sampo ki nga xamantene moy ADA FASS problème bu mu genné dugat ci benen problème légui nak ñuy laaj ndax ki nga xamantene ADA FASS limu def moko tay wala tay ko wala dafa amul staff wala encadrement bu baax li lé lañ leen indi loon ci xibaar di leen wax ngeen abonné té activer li nga xamantene moy cloche de notification pour mëna gis lépp li nga xamantene ñing koy publier.